gërëm ñeel na la yéen ñi safoo site internet bi di suñu live TV li gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy door rek mbégte mi nga xamante ne rek moom la sénégalais yi daal di yeewoo niki tey ji ginnaaw ba juge bi nag sàkkoo rek ñu dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi waral nag ñu bari ci autorité rek daal di yëkkati ay kàddu ki ci mel ni maître Ngagne Demba Touré ma ngay rafetlu bu baax boobu la décision ak soxna Aminata Touré waaye nag élèves ya faree ci lycée bu Thiaroye kenn demul ñu des ndax nag niki tey ji rek bañ génne récréation dañoo sonkorisé bu baax seen cours ba nag wane ak mbégte goo xamante ne rek daal dinañ koy am ci Ousmane Sonko ba tey rek Ousmane Sonko nag ci jëmmi boppam ginnaaw ba dogal bi tukkee rek daal dinay publier ci page Facebook am ne ma ngay sant yàlla bu baax waaye nag la mu daal di xam ne yàlla rek moom mën lii ndax li nga xamante ne nag moom mooy honneur am ak li nga xamante ne moom mooy loyauté am ak avocat mi seen xarañteef mu ngi leen di jaajëfal bu baax rawatina nag peuple sénégalais yi nga xamante ne nag amul benn yoon seen fay ne nag mu ngi leen di jaajëfal bu baax képp koo xam ne sénégalais nga wala nga nekk africain nekk ci biir réew mi nekk ci bitim réew ba tax na nag mu nga yëkkati ay kàddu ne na yàlla na jàmm sax ci réew mi dàkk mu nekk mbégte moo xamante ne rek daal dina koy am waaye nag lam daal di xam daa moo di focus 2024 Sonko président 2024 du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification